waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla tàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent numéro 149 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ñu andiwaat beneen histoire ci histoire ñi nga xam ne day xaritoog yàlla daf leen a jaraloon ñu awoon ca yoon wa di ca góorgóorlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ab histoire boo xam ne man nañ cee jàngate ku bëgg a xaritoog borom tabaraka wa taala fooy teg sa tànk imam Bukhari ak al imam Muslim ñu génnee ab xadis muy xadis boo xam ne daa bokk ci xadis yi gën a wér ci xadis yi Abu Hurayra radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne daa am benn waay boo xam ne dafa jënd ci benn waay ab pàkk mooy suuf ba mu jëndee pàkk ba nee na mu fekk ca wurus maanaam dañoo bi mu jëndee pàkk bi dafa fekk xam naa da doon gas wala dara fekk ci biir wurus wuñ fa denc nee na waa ji wax ki nga xam ne moom moo ko jaay pàkk bi ne ko wurus wii de yaa ko moom jël ko ndax man suuf si laa jënd kon wurus wi ci nekk mooy jënduma ko mu ne ko man suuf si laa jënd waaye jënduma wurus wi bi mu waxee loolu ki ko jaayi pàkk bi ne ko man it suuf si laa la jaayoon ak li fi nekk yépp loolu mooy kon comme que suuf si laa la jaay kon it li nekk ci suuf si yépp yaa ko moomaale kon wurus wi yaa ko moom nee na ñu daal di dem ci benn waay bëgg mu àtte leen waa ji daal ni leen ndax yéen ñaar am ngeen ni doom kenn ka ne waaw man de am naa doom bu góor ki ci des ne man it de am naa doom ju jigéen waa ji ne fobal sa doom bu góor boobu
ñu may ko doomu bu jigéenu kii te wurus wi ngeen fekk ci suuf si ngeen dépensé ko ci te am ci lu ngeen ci sarxe mbokk yi hadis bi qissa bi ci nekk qissa bu yéeme la xoolal ñaar ñii fi ñu tollu ci ak ragal yàlla ak ci ak doylu kii jënd na suuf bi mu jëndee suuf sa mu gas ko fekk ci wurus xanaa kay bu doon ñun ñii de day daal di tëb daal ne lii moom am na solo waaye nu mu def bi mu ci fekkee wurus daf koo jël ne ah man kat suuf si laa jënd waaye kon wurus wi jënduma ko woon te mën naa am ki ma jaayoon pàkk bi moo ko moom moo ko ci dencoon mu daal di koy yëkkati dem di ko joxe ci ba mu demee ci kële ne ko manit day suuf sa laa la jaay kon nag loo ca fekk yaa ko moom xoolal kii wóor gi mu wóor ba nga xam ne bi mu fekkee wurus wi ci suufam jéemu koo làq xam nga ne wurus woowu moom dañ ko cee denc ne dëgg la sax léeg-léeg suuf si yàlla ci boppam def ci wurus waaye ñaari wurus yooyu nekkul loo xam ne lu ñuy gaaw a jot la da ngay gas lu sore door koo jot waaye masalan loo xam ne dañ ko cee denc parce que ni mu ñëwee ci hadis bi dañ ne jarratun fiha dahab maanaam benn lu mel ne siwoo wala dara loo xam ne ci lañ denc wurus wi kon ab denc la moom denc nag foo ko fekk mooy nitu ko fa denc kon moom xam na ne wurus wi moom imma ki ko jaay pàkk bi moo ko fa denc wala keneen ku ko jiitu waaye lii moom ab denc la moom mu am ragal yàlla gu toll ne jëlu ko nëbbu ko waaye da koo jël bëgg koo delloo ci boroom kam koy delloo it moom it am ragal yàlla gu toll ne xam na ne moom denc ko fa parce que bu doon ne moo ko fa denc moom ah dana xam ne moom jaayaalewul woon wurus wi kon moom dana ne ko andi waaye xam na ne denc ko fa te it xam na ne kon doonte moomoon suuf sa waaye léegi comme que moomatul suuf sa te denc yi mën naa mu doon denc yu yàggee ba nga xam ne moom ki moom suuf si rek moo koy moomaale boo demee borom faatu na dippi nangami at te comme que kii léegi nag jënd na suuf si mu nangu ne kon yaa ko moom xoolal ñaar ñii boo dee xool kan moo ci gën a wóor waaye kan moo ci gën a doylu waaye kan moo ci gën a dund diineem kan moo ci gën a dëggu jikko yooyu yépp ñoom ñaar ñii koo ci xool rek da lay yéem fiñ ci tollu ñoom ñaar ay lii bu doon ci jamono jii ci nit ñu bari tey bu leen yàlla na tollu mel nii ku njëkk ki li ci gën a bari moom bu gisee or bi ñu denc ko ci suuf si moom kenn du yëg danaan lii moom du muraake la bu ragalee yàlla ba dem di ko joxe ji kële it danaan ko lii moom du muraake la daal di jël daal di toog ne ceel bu génnee mu ne kii daa dof wérul waaye ñaar ñii day subhanallah dañuy bàyyi xel seen borom dañoo ragal yàlla waaye dañoo dëggu waaye dañoo nekk ñu doylu dañoo nekk ñoo xam ne dara ci alal ju xaraam soxlawuñ ko ñoom lu leew rek dañuy xool seen digganteeg seen boroom ci seen li ñuy fàggu loolaa tax kenn ci ñoom nanguwut a jël affaire bi parce que moomoo ko kii jàpp na ne kii ko moom kii jàpp na ne kii ko moom moo tax ñu koy gengente ba mu jaral leen ñu dem ci beneen waaye bu leen di àtte ñu ñëw nag ci kii di leen àtte kii ak kan moo ko gën a xellu kii di ko xellu la
moom bi mu gisee ñaari waajur yii li nekk ci ñoom ci ay melokaan yu baax seen jikko yi ragal yàlla gi dëggu gi fegu gi di dawlu xaraam moom dafa daal di xalaat ne ñaar ñii dey seeni doom buñ jëlee jikko yi nekk ci ñoom buñ sëyee rek kon sëy yooyu sëy yu mën a am barke la moom mu daal di fexe moom ba ñoom ñaar ñii seen doom sëy fii liñ fiy jànge moo di ne ndekete woote société bi buñ bëggee mu baax defar bi mi ngi tàmbalee ci waajur yi baax ñii jur doom yi buñ baaxee ñoom seen bopp doom yi dañuy baax parce que ñoo leen di yar xam nga ne moos waajur yu mel nii doom juñ yar doo doon mukk doom juy sàcc doo doon mukk it doom juy luubal wala doom juy bëgge doom juy wor déedéet waaye ku jub kocc ngay doon lu dul nag bu yàlla nammee dara ndax léeg-léeg nag yàlla dana génnee ci ku baax ku bon loolu leen mu am moo tax mu ne yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi loolu day am waaye lii gën a bari moom mooy waajur wi baax doom ju baax lay am ndax daf koy yar doom yu ci bari boo gisee ñuy bon yar ba moo am problème dañ ko yarul ci niñ ko war a yare waaye bu fekkee daa taseeg waajur yu baax ba pare di yar bu baax moom doom ji ku am sens la ci mu baax bu ko defee kii loolu la xool daal ne ñaar ñii dey ku fexe ba seeni doom sëy bu mën a am barke lay doon mu daal di lii ni proposé loolu yàlla dogal kii am doom bu góor kii am doom bu jigéen sëy daat ci am xoolal waa ji lim attewaat comme que sëy booba dafay laaj ay financement ak yëpp au lieu que ku ne ci ñoom di jël ci sa alal di ca def mu ne leen ngeen jël wurus wi ngeen ci fekk ngeen financé ko ci maanaam ngeen jariñoo ko nga xam ne yéen ñaar ñëpp a koy bokk mu delluwaat ci yéen delluwaat ci seeni doom waaye nag ne ngeen ci sarxe it bu ko defee mu delluwaat it ci société bi nga xam ne daal mbir la moo xam ne ñëpp a ci jariñu yéen jariñu ngeen ci seeni doom jariñu ci waaye société bi it jariñu ci kii moo mën a àtte te it moo gudd mu xel kon yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ndax da nga ne da ngay doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ba pare sa xel mi di xalaat ne da nga lekk dërëmub jàmbur xaritoog yàlla ba pare di xalaat ne man ngay nekk di wuruj nit ñi ci seeni alal di ko jël da nga bëgg doon xaritu yàlla waaye da nga doon sàcc da nga bëgg doon xaritu yàlla waaye koo jekku alalam mu dem da nga bëgg doon xaritu yàlla waaye ku la wóolu nga nax ko jël alalam xom xaritu ko bëgg doon waaye du yàlla ndax yàlla kat yooyu la gën a bañ moom tooñ nit ñi ci seen alal ci seeni àq ku bëgg doon xaritoog moom da nga koy bàyyi yàlla dafa bañ kuy tooñ bañ kuy wor bañ kuy sàcc yooyu du jikko yu xam ne borom bi da koo bëgg waaye da koo bañ lool kon ki bëgg doon xaritoog borom bi tabaraka wa taala li muy njëkk a yar ci boppam mooy aqi nit ñi moom na koy jéem a sori kem kàttanam bu muy tooñ ci boppam moom na ko génnee ci mbiram du tooñ nit ñi ci seeni der di wax ci ñoom di leen jëw wala di leen sosal wala di rambaaj yooyu yëpp da koy sori waaye du tooñ nit ñi ci seeni àq dafay doon kuy daw àq lépp luy alali jàmbur soxlawu ko bu dee ne alal ji moom du alalam maam da koo fàggu ba amee ko ci lu leew soxlawu ko boo ko mayul fàgguwu ko ba am ko bu doon àdduna li ci biir nga ko tegalit soxlawu ko du ko jël boo siqeeg moom am commerce du la nax mukk moom kay moom ci boppam dana ca perte bu dee perte dana am alalam mën na caa dem waaye yow sa dërëm du la ko lekk buy perte di am nag ñu xam ne perte am waaye mu lekk la sa alal du ma sa am parce que borom bi tabaraka wa taala lay bàyyi xel xam na ne borom bi mi ngi koy xam looloo tax du jël alali jàmbur mukk xalaatu ko
ndaka lay nit ki di bàyyee xel borom bi ba pare di jël alali nit ñi te kat boo duggee sa bàmmeel waxuma alal joo jëloon de joo luubaloon waaye bor boo ko yoreelee nit te fayoo ko ba dugg ci sa bàmmeel da nga ci am ay problème ba keroog ñu di la ko fay xanaa lu bu neexee borom tabaraka wa taala waaye lu gën a gaaw ci indil nit bàmmeelam ci bàmmeel problème bokk na ci bor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na kuñ indi woon bëgg mu jullee ko mu ne du ko jullee ndax dafa am bor ñaari diinaar la amee bor ba kenn ci saxaaba yi jóg ne man maa koy fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door koo jullee di def fu mu ko rombe ne ko ana diinaar yi nu mu def mu naan ko mbir mi ka démb rek la woon ak yu mel noonu ba keroog ba mu ko fayee mu ne ko fay naa ko mu ne ko léegi la ab deram di door a seet mooy mi ngi woon ci jafe-jafe waaw bu dee ni nit ki bor moo koy indil problème ci bàmmeelam bañ ko ci mbugal askumaan ak xaalis bu mu leewal boo xam ne moom da koo luubal loolu musiba la gis nga ab xaalis wala ak nit yi nga jël ci dara lum tuuti mën na la indil ci sa bàmmeel xeetu mbugal yoo xam ne da nga xam ne àdduna ak li ci biir jëru ko woon moo tax tey boo gisee ay nit moom di ci tabaxi kër di ci rawalay milliards yow de da ngay waaru moo ndax ñay jàpp nañ ne alaxira da dul ñëw wala boobu bàmmeel da dul ñëw àdduna moo leen di fàbbi ba tax ñuy ñeme loolu kon ki nga xam ne kat bëgg naa am ngërëmal yàlla day doon ko fegu nag ci alali nii ab dërëmu jàmbur lum tuuti du ko laal nag du ko laal moo xam nit ñi xam nañ ko moo xam xamuñu ko parce que moom day weesale boppam nit ñi di ko contrôler parce que nit ñi yoree luñ ko ak payam yoree luñ ko mbugalam waaye borom bi tabaaraka wa taala lay bàyyi xel boo bàyyee xel borom bi rek moom mi ngi fépp maam ci xam-xamam foo mën a nekk mi ngi lay gis borom bi foo mën a nekk ma nga fa ak xam-xamam mi ngi lay gis bu ko defee loolay tax nga di ko bàyyi xel ci say wax di ko bàyyi xel ci say jëf noonu ngay def nag ba am xaritoog borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي